bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa ashrafu alsalati wa atamu taslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu boroom subhanahu wa taala ak kàttanam ci sunu jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ni jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal ci mazhabu imam Malik waaye di bàyyi waale xel mboolem mazahib yi wala mboolem boroom xam-xam yi sukkandiku ak a doyloo seeni wax. mu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi di laaj xunóot ko bàyyi ci ak julli luy àtte bi. xunóot ak ñaan la ngoo xam ne bu dee ci yoonu Maalik dañ koy def ci jullik suba. am na yeneen mazahib yoo xam ne dañ koy def ñoom ci yeneen julli waaye bu dee ci mazhabu Maalik dañ koo sopp ci jullik suba ca ñaareelu rakka ba ginnaaw boo jàngee faatiha ak saar ba noppi laataa ngay rukon foofa lañ ko gën a taamoo. su ko defee nag moom des koy yelu boo dégg ñu ne dañ koo sopp nag li muy tekk mooy boo ko bàyyi woon du yàq dara ci julli gi waaye nag ki ko def moo la ëpp tuyaaba. bu ngeen dee ñaar ñoo xam ne da ngeen di julli kenn ki julli xunóot yow nga julli xunóotoo li muy tekk mooy buñ ko fayoon téeméer yow mën naa am téeméer yu manqué fukk wala yu manqué juróom lañ lay fay. loolu nag bu doon fii ci àdduna kenn du ko nangu kenn ëppale la dara. bu fekkoon ne ku julli boo ca xunóotee nga xam ne defaale nga lañ sopp dañ lay fay ab junni te boo xunóotut ñu fay la junni bu manqué ñaar téeméer yaakaar naa ñun ñëpp ay xunóot kon loolu li muy tekk daal mooy jëf ju baax kenn du ko xeeb ndax fañ jëm mooy ca barsàq foofa jëf du fa doy lu fa nit yóbbu rek moo tax dañuy wax ne képp ku dugg bàmmeel da nga réccu ak koo mën a doon même boo nekkoon nit ku baax da nga xeeb la nga def ndax da ngay xam foofa réalité bi nam mel da nga ko xeeb ba da nga ne damaa sàggan bu dee mu doon tey fii moom dinaa ko weesu. Sëñ Tuubaa nee na wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw shuwaatan sax faqad li yamalu saalihatan tanfaahum in gafalu wala boog in qafalu. nee na koo ne pëkk ca bàmmeel ya bu ko yàlla mayoon sansu mu mën a jóg bu jógee boo ko laajee loo gën a bëgg nee na ñoom ñëpp ñooy bokk benn tontu mooy dellusiwaat àdduna mën a jëfaat jëf ju baax ndax kat yëg naa ak gàttañ lu ku mel noonu nag kon buñ ne la lii dañ koo sopp nag wattandiku naan dañ koo sopp kese day det mu la wax loolu kon nag xunóot ku ko mokkulut na ko jàng mokkal ko tey góorgóorlu di jéem a xunóot ñu bàyyi ci xel waaye nag ku ko defut nag incha allah julleem dana baax. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj na day dégg ñu ne nit ki lépp loo nekk ba ñaq ba tuur ca saw ñaq woowee manes na la koo xisaab waaye doomu aadama dañoo bàyyiwul daraam waaw ñaq ak lépp ci am doomu aadama daraam neenut amul dara looy def nga jàpp ne lii may def dafa neen maanaam dee su ko bàyyi xel. moo tax yéefar yi bokkoon nañ ca la leen yéem bañ demee ba yowmal xiyaam dañoo gis ne mboolem luñ defoon même lañ jàpp ne amul solo sax ndekete malaaka yi bind nañ ko ca téere ba moo tax ñu naan ñun day torox naan waaw ñoom yéefar yi waaw maa li haada al kitaab waaw booful ma bii téere rek ndekete laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha téere bi daal ndeke bàyyiwul dara lu ndaw ak lu mag ndeke lépp la ëmb lépp la bind ñoom loolu lañ doon wax ñoom yéefar yi ndax wa wajadu maa amilu xaadira dañoo fekk mboolem luñ defoon ba la ci amul lañ jàppoon amul solo sax ñu fekk ñu bind ko. wala yazlimu rabbuka ahada sa borom du tooñ kenn lu nit def rek mu fay la neewoon na fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara ku def lu gën a tuuti fepp suuf ci lu baax da nga ko gis ci ab safaat da nga ko gis la yàlla di ñu jéggal bu fekkee jéggalu noonu yàlla di ñu jéggal. kon ci gàttal rek bul wax ñaq naan lépp lu nit ki di yëngatu wala lu muy perte temps wala lu mën a doon loola dañ ko koy xisaab. moo tax Sëñ Tuubaa ne wenn wax genn nooyi maanaam xam nga sa bakkan bii ngir nga mën a dund da ngay xëcc ëfaat mu génn doomu aadama noonu lay dunde
da ngay xëcc noyyi mu dugg nga ëffaat ak noyyi mu génn. loolu bu ko doomu aadama noppee def mooy li muy tekki rek mooy faatu na. loolu nag Sëñ Tuubaa nee na genn noyyi diggante bi muy génne bu la fekkul nga ciy def lu baax rek nee na da nga ko réccu ëllëg yawmal xiyaam. nee na bu fekkee nag jëmmi ba ngay noyyi nag da nga koo paase ci ak mooy yàlla nee na loolu taxut di wax loolu perte li mu nekk ak pertement ak ak cànkute nee na loolu taxut di wax. kon nag mi ngi noonu. léegi nag bul defee ne jaamu yàlla rek mooy sëgg di julli déedéet. nit ki bu fekkee day tàggat yaram te lam ci jublu rek mooy am ak wér su boobaa loola ak jaamu yàlla la. wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa jullit bi bu fekkee day tàggat yaram ngir bëgg am ak dëgër ndax jullit bu doyee di yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit day ñoom ñëpp a baax de waaye nag jullit ba doyee di moom wax dëgg jullit ba am kàttan dëgër moo ko gën. ndax lislaam bëggut nit ki di bàyyeendiku nekk am yambar nga xam ne bu ñuy liggéey dara doo man dara loolu baaxut. bëgguñu nit ki di bàyyi yaram bi yàlla dala koo dégg ngir nga di ko sàmm day bokk ci li koy sàmm di ko jox wérgu yaram ak lépp nag mooy bu dee daa laaj yëngutu bu dee daa laaj ab dox bu dee daa laaj nangam nga di ko def loolu soo ko defee ngir jëfe ndigal ak ngir amu ak wér ba mën caa jaamu yàlla mën a topp ndigal ba nekk jullit bu dëgër ni ko yonante bi santaane kooka ñaq woowa nga ci tuur insha allahu rabbi day nekk tuyaaba ju rëy. ñu bari dañoo defee ne bu ñu nee jaamu yàlla rek mooy sëgg di julli wala yor su kurus di tacca tacc déedéet jaamu yàlla gën naa yaatu loola. ni kii ka nekk ca marché ba di jaay mën naa nekk jaamu yàlla moodu bi tukki ngir bëgg am lu mu dundal njaboot bu dee loolu la ca yéene dañ ko koy bindal mu nekk jaamu yàlla bu dee nag li mu bëgg rek mooy naa am alal bu ma ñëwee woon gars yi nee na du ma seen morom su boobaa loolu lañ koy bindal muy ngisal lañ koy bindal loolu du baax. wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne baayam mooy jiite fi muy jullee ndax buy julli day wax fas yéene roy sama baay waaw foofu baay dafa amatul bu ñu xasee ba nekk ci jaamu yàlla rek amatul baay ak doom ak nanga la fa am mooy jaamu yàlla. ku mën a doon bu dee imaam lay doon bu dee maamum lay doon waaye foofa doonaan ay ndey ki baay loolu amul foofu ay jaam ñoo fa nekk ay jaam. moo tax gis nga kilifay adduna yi lu ñu leen màggal bu ñu demee di julli faaw dañuy dend ak nit ñi julli rek waaw dañuy dend ak nit ñi julli ndax foofu ab jaam lañ fa. sunu kilifay diine yi loo leen màggal nga ne boo ko gisoon raam sëgg lu mën a doon bu ngeen taxawee di julli tamit taxaw di julli doo ngeen di def ndax lan ndax léegi da ngeen a tolloo yéen ñëpp ay jaami yàlla ngeen. moo tax ka taxaw foofu di julli da ngay bàyyi ba julli gi jeex ba mu dellu kër ga nekk bàyyi waaye foofu mu taxaw moo ab jaam la fi tudd ku ñuy wax imaam. moo tax rek booy roy moo tax borom xam yu jàngale rek roy ci imaam rek la ñuy wax duñ tudd ka fa nekk naan nii la sant ak dëkk bii la dëkk daa xees ak daa ñuul loolu moo yitteelut foofa la fa yitteel rek mooy ab jaama fa taxaw jiite ga muy jiite moo tax mu yor mbubbum imaam bu ëllëgee bu jiite wut kenn du ko woowee imaam maam lañ koy wallahu aalam. kon da ngay yéene roy ci imaam rek. laaj bi tege mbokk mi di laaj ndax doo nga daara yi bu ñuy jàng alxuraan ba nodd ko jib ndax dañoo war a noppi déedéet dañuy continuer jàng ndax amul benn texte bu rot buñ ne boo xam day wax ne bu ñuy nodd faaw da ngeen di noppi déedéet dañ na rek bokk na ci sunna bu ñuy nodd di ngay baamu la ñuy wax te su boobaa nag ka nekk ci daara ja di jàng alxuraan doo koy daara yëpp mu mënuñoo maase di noppi ngir ne dañoo déglu ak nodd su boobaa ñoom seen lañ leen sant mooy seenum jàng alxuraan dañoo toll ca loola. amaa nag yow mukallaf mi nga xam ne nekk nga foo xam ne féex na te yaa ngi déggu nodd lañ sunnaal ci yow mooy nga toppandoo li noddukat bi wax bu jeexee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko al wasilata allahuma rabba hasihi daawati tamma wasalaati alqaima aati muhammadan al wasilata am na ñu ci yokk wal fadilata am ñu ci yokk wa darajata rafiata waaye loolu xadis bi andiwu ko wab'ashu allahumma maqaaman mahmuudan alladi wa'adta am na ñu bind al maqaamal mahmuudan alladi wa'adta xadis bi foofu la ko yemale am na beneen riwaaya bu ci yokk innaka laa tuxliful mii'aad kon mi ngi noonu. kon donga daara yi nekk ci daara jàng moom kenn santu leen buñ dégg ak nodd bal yow sa jëmee bopp rek kenn waxu la ne la bu ñuy nodd faaw da ngaa war a noppi. dëgg la nag bu fekkee yaa ngi toppandoo li noddkat bi wax kon doo am tala wax waaye bu fekkee dañuy nodd nga am yitte joo bëgg a wax da nga koy wax kenn terewu ko wallahu taala a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu nee na day dem ca armeela di siyaare ji waajuram te kat daa am ay barab yu muy njëkk a jot nga xam ne faaw dana leen jéggi jàll doog àgg ci barabu waajuram muy laaj jéggi boobu ba dara nekku ci déedéet boo ko defee ci ay teggin dara nekku ci boo ko defee ci ay teggin
incha allah ndax barab bi moom am na ay diggante ni ki tànk yi fi tànk yi fi tànk yi yem ak fa bopp yee di ñi faaw dana am lu mel ne aw yoon incha allah kon daal bu fekkee ne la tax a jóg rek mooy dem ca barab bee kon na nga sóoraale ay teggin teewut nag mën ngaa jéggi ba àgg fa nga jëm tiim barab ba nga jëm incha allah boo agee nuyu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daan nuyu waa armeel yi asalaamaaleykum moo tax borom xam-xam yi ne nit bu faatoo day dégg xam nga borom xam dañ cee werante nit bu faatoo day dégg bari na ay tegtal lool xëy na loolu taxu ñoo jóg waaye dañuy dégg nee ñu sax nit boo ko siyaare ja te armeel dana ko yëg dana yëg ne diw ñëwoon na fi siyaare ma tey dana ci am mbégte lool rawatina boo ko ñaanalee moo tax ña faatu daal mën nañ di fàttaliku waaye denc sa waajur wala sa ndàngam rek nga daal fay raar lool wax dëgg yàlla loolu daal xaw naa doy waar mat nay di leen fàttaliku daal léeg-léeg boo amee jot dafa dem waxuma la sax ñaanal ga nga leen di ñaanal ak yooyu waaye yow leçon ba nga fay jëlee bari woon ak mooy yàlla goo doon waaj a def boo demee ci boo jógee ci armée la da nga ko far annulé lu am solo la dañuy fàttaliku ñuy faatu boo mënta demit na nga toog sa kër di ñaan loolu moom dara ëpp ko solo wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi laaj ne ab xale ndax mën naa liqaam waa xale mën naa liqaam waaye nag bu fekkee am na mag mu fa nekk moo xam ne moo gën a kàllafe mu liqaam loola moo gën lu dul ne xale ba dañ koo jubloo jàngal ak tàggat ko suba loola dara nekku ci laaj bi tege mbokk mi di laaj dafa am kum signal contrat di ko am ay heures yu mu koy liggéeyal ndax loola aw lay la ngir mu bañ a julli ji ajuma déedéet ndax bi ngay signé koo contrat fekk na nga signé contrat yàlla ba noppi yàlla moom signé nga ak moom contrat ne ko yow yàlla yaay sama borom man sab jaam la loo ma digal ma def mu daal lay wax ca saasa ne ajjuma dama ko farataal ci jullit ñëpp kon dee ko julli ci kon nag mënoo fekk contrat boo signé ak yàlla nga dem di ca signé ak jaamub yàlla bu doyee di su ko dee julli jot nga bañ a wéyee ndigalal yàlla ngir dem di wéyee ndigalal ab jaamub yàlla loolu dee su ko def kon contrat bu yàlla signé ba noppi doo dem di fa signalaat keneen loolu du ngànt loolu moom du ngànt kon nag ba ngay signé contrat ba da nga koy waxaale wa heure nangam bii kat moom kat sama nangam da cee nekk wala ajjuma kat du ma ko mën a liggéey wala ajjuma kat su ma ko liggéeyee ba nangam moom dama bëgg di wàcc yeneen bis yi nag mën naa di ko liggéey mi ngi noonu wallahu aalam waaye daal loolu du ngànt moom dañuy dagg ab liggéey ndax ñiy julli ji ajjuma yëpp dañuy dagg ay liggéey ñëpp amul kenn koo xam ne wax dëgg yàlla da ngay toog di xoole ñii dañ doon jàngale ñii dem nekk ci place bay di liggéey ba nodd waa jot ñu daal tëj ñenn ñi sa kër ka doon dallu ñëpp dañoo dagg ku nekk da ngaa dagg li nga doon def nga ñëw waaw kon nag bu fekkoon dañ ñaan kenn ku nekk bu dee da ngaa nekk ci dara bul ñëw kon kenn du ñëw ndax ñëpp dañuy nekk ci dara kon ab liggéey du ngàntul bañ a julli rawatina bañ a julli ajjuma ajjuma nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci wax ne ko ca bàyyi ñetti ajjuma dafa mel ne da ngaa boxam sa diine sànni sa ginnaaw daanaka daal sa diine daal la ca des bëreetu ca yàlla nañ ci yàlla musal wallahu a'lam